asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu. dafa am ñu ñëwoon di ñu laaj ñu te leeralaat garab yi ñu joxoon ci Facebook bi ci wàllu bayré ubeeku ñetti garab yooyu garabu tëmb la tëmb garabu bérwéngel mooy timin timin ak garabu waswasoor tëmb timin timin soo amee seeni xob da nga koy weer ba mu wow ngelaw mu nekk sunguf su ko defee nga koy suuroo di ci sangu ci kàttanu yàlla dafa yéeme dafay yokk wërsëg di ubbi wërsëg di tëju di yokk bayre ni ngeen partagé ko nag ñu bari jot ci ndax lu doy waar la guddi na nag waaye gis ngeen fi mu nekk nii ci heure yi laay defal médicament yi laa koy préparé daanaka may nelaw bëccëg bi laay jublu ci consultation yi garab yaa ngi nii ñu ngi ci préparation bi gis nga ko nii mu ngeen di gis nii garab yi ñu ngi ci waajal di ko defal nii ni xob yu yéeme ngi nii voilà mbir maa ngi nii lii mooy médicament yi nga xam ne defal nañu nopp ñoo nekk nii ñoo nekk nii ci étagère yi su ngeen di gis nii voilà donc yëf yaa ngi nii kon ñu présenter leen quelques médicaments fii wala ñuy bari voilà gis ngeen kii ngeen di gis nii mooy fertilité kii moom pour ñiy sëy te amaguñ doom la kii moo leen di dimbali kii moom pour wàllu ñi bëgg am doom la waaw donc ñu ngi vraiment di kontaan d'ailleurs sax xam naa ni ñu ngi sant yàlla bu baax